daleen ak jàmm Sen Sport 221 the best sport news channel. Éliminatoire mondial 2022 Sénégal ak match yi muy waajal nga xamante ni ñeenti fan moo dox suñu diggante ak match yooyu bi ci njëkk di suñu diggante ak Togo nga xamante ni ci stade Lat Dior bu Thiès la ñu koy footballé match bi à huis clos la ñu koy football maanaam kenn du dugg dañuy tëju ci stade yi kon képp ko xamante ni yaa ngi ko doon waajal ngir war a mën a dem seetaani match boobu jëratul ngay wàcc ndax li nga xamante ni mooy jongante googu duñu ko seetaan maanaam ñii di CAF autorisé wuñu li nga xamante ni mooy public bi dal di dem seetaan jongante googu ci stade bi. lii nag ñu ngi ko jëlee ci communiqué bi nga xamante ni fédération bi ñoo ko dal di jàllale ñoom ñoo dal di yónnee seen communiqué dal di xamle ne ñii di CAF autorisé wuñu ñi nga xamante ni ñooy public bi dal di mën a dem seetaan jongante googu ci stade bi kon dañuy tëju huis clos lay doon kenn du dugg képp koo bëgg a seetaan ci télé yi nga koy seetaanee wala boog ci li nga xamante ni mooy ci réseaux sociaux yi muy match bi war a dox diggante Sénégal ak ñii di waa Togo fileeg ñeenti fan muy le premier. Pape Matar Sarr moom jamono yi transfert am ak Tottenham léegi leer na ñii di waa Tottenham officialisé nañu li nga xamante ni mooy transfert boobule. Pape Matar Sarr juróom-benn at la signé ci club boobu di Tottenham waaye dañu ko abal ñii di waa Metz ba saison bi dal di jeex ci lay soog a dem foofu la ci Angleterre kon jamono yi ñuy waxee ak yéen Pape Matar Sarr joueur Tottenham la foofu la ci FC Metz. Moussa Wagué moom ñu ngi séntu ne xëy na waa Lille dinañu ko signé ndax Lille kat jamono yi dañoo nekk ci ut li nga xamante ni mooy beneen latéral droit buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi nag ñii di waa Lille ak Barcelone ñu ngi amal seen waxtaan. Barça mu ngi xaar lu toll ci 3 millions d'euros lu mu néew ci li nga xamante ni mooy transfert boobu di kii di Moussa Wagué moom nag ci fàttali li nga xamante ni mooy pré-saison yi gisuñu ko ak Barcelone te ba fii ñuy waxee gisaguñu ko benn yoon ci squad bi ci li nga xamante ni mooy match yi nga xamante ni Barcelone jiyagum nañu ko yépp jamono yi kayit xibaar bi xam na ne Lille bi nga xamante ni fan yee ci ginnaaw doon nañu leen xamal ne ñu ngi doon waxtaan ak Real Madrid ngir war a mën a signé kii di Odriozola Lille googu jamono ñu ngi ci waxtaan seen diggante ak Barcelone ngir war a mën a signé kii di Moussa Wagué comme ni ñu leen ko waxee 3 millions d'euros la Barça di xaar ci transfert boobule. transfert ca bitim réew Cristiano Ronaldo delluwaat na Manchester waaye ca United la def di dem gannaaw bi nga xamee ne ni ki démb rek kayiti xibaar yi ñu ngi ko doon annoncé foofu la ca Man City moom Cristiano Ronaldo bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ci waxtu yu mujj yi ci la négociation boobu ak Man City dal di dakk yenn ci kayiti xibaar yi ne Man City moo dal di dakkal li nga xamante ne mooy waxtaan bi yenn ci kayiti xibaar yi xam ne Cristiano Ronaldo bi mu yëgee ne Manchester United dañoo intéressé wu ci moom rek moom dafa dal di dakkal lépp lu mu doon waxtaanal ak Man City jublu ci Manchester United jamono yi Manchester United dal dinañu ko welcome ci këram gi nga xamante ni fa la nekkoon ci ay jamono fukki at ak ñaar gannaaw ga delluwaat na Manchester United ci fàttali Cristiano Ronaldo moom defoon na Manchester United ay at nekk na fa sax ba gagné li nga xamante ne mooy Ballon d'Or gagné fa Premier League gagné fa li nga xamante ne mooy Ligue des Champions gagné na fa daal ay trophées yu bari balaa mu fay jógee di dem Real Madrid en 2008 wala 2009 la jógee woon foofu nga xamante ne mooy Manchester United dal di dem Real Madrid jóge na Juventus delluwaat na fi nga xamante ne mooy këram googu di Manchester United bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi nag Manchester United dinañu jot lu toll ci wala boog Juventus dinañu fayeku lu toll ci 28 millions d'euros yenn ci kayiti xibaar yi ne 20 millions d'euros mooy li nga xamante ni loolu la ñu ñi di Man United di fay ngir ñu war a mën a bàyyi kii di Cristiano Ronaldo waaye nag Cristiano Ronaldo si jëm boppam am na ñaari wax yoo xamante ne am na ci salaire bi muy fayeku yenn ñi ne 270 000 d'euros chaque semaine benn kayiti xibaar ne 480 000 d'euros moom lay fayeku am na nag benn kayiti xibaar bu ñëw ne daal chaque année bu ñu calculer li nga xamante ne moom Cristiano Ronaldo war na ko fayeku foofu la ca Manchester United suñ koy xamee dina toll ci 29 millions d'euros maanaam 29 millions d'euros mooy li nga xamante ni daal moom la ñu koy fay at bu jot moom Cristiano Ronaldo ci foofu la ca Manchester United contrat wu ñaari at la signé Man United nag am na yenn ci kayiti xibaar sax yu doon wax ne amaana dinañu bàyyi ki nga xamante ne mooy Edinson Cavani mu dal di dem waaye United ñoom bàyyiwuñu xel benn yoon bàyyi Cavani mu dem dañu koy téye foofule ak ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo ñoom ñaar ñëpp la ñu soxla Pogba mi ñu doon xam le ne amaana dina dem moom itam kayiti xibaar yi xam la nañu ne Manchester United bàyyiwuñu xel sax ngir bàyyi ko mu dem dañu koy téye foofu kon United jamono yi dal dinañuy kontaan lool ci li nga xamante ne mooy transfert yi xam ngeen ne signé woon nañu ko ci mel ni Varane ay fan ci ginnaaw kon amul lépp loo xamante ni soxla nañu ko rek ngir war a mën a ñëwaat ak doole ji nga xamante ne xamee woon nañ leen ko jamono yi nekkaan na ci seen loxo ñuy xaar ba xam lan mooy ñëw kon loolu mooy xibaar bi United dal dinañuy amaat Cristiano Ronaldo gannaaw bi nga xamee ne ci contrat wu ñaari at bi nga xamante ne dal dina leen koy signal Cristiano Ronaldo nag moom nekk na joueur boo xamante ne def na ñetti at foofu la ca Italie ci club bii di Juventus dal dina fay jouer lu toll ci 134 ci ay match dal di marqué 101 bi téeméeri bal ak benn dugal na ko ci téeméer ak fanweer ak ñeent ci ay match yi mu fa joué am lu toll ci 22 passes décisives gagné na li nga xamante ni mooy championnat bu Italie ñaari yoon gagné sax coupe d'Italie gagné li nga xamante ne mooy super coupe d'Italie gagné na fa daal ay trophées yu am solo waaye dugal fa téeméeri bal ak lu topp moom kii di Cristiano Ronaldo
ki nga xamante ni mooy Kylian Mbappé mi nga xamante ni moom itam coow li bari na lool ci mbirum transfert am moom kii di xibaar dañuy daal di xam ne jamono yi ñuy waxee ak yéen ba léegi ñuy waxee joueur Paris Saint-Germain la donte na am na yenn ci kii di xibaar yu doon bind di xam ne accord am na ci diggante ñaari club yi waaye li nga xamante ni mooy dàq xibaar boobu mooy li nga xamante ni kii di Leonardo dal dina koy xamle tey jii moom Leonardo benn kii di xibaar bi ñuy wax Sexta dañu ko daal di laaj ci mbirum transfert ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé moom li mu xamle mooy amul dara loo xamante ni changé na ci buñ ko xoolee fii ak ñaari fan ci ginnaaw li xewoon daal ñaari fan ci ginnaaw loolu rek moo xew amul dara lu ci soppeeku te ku ne xam ne ne ñaari fan ci ginnaaw moom kii di Kylian Mbappé joueur Paris Saint-Germain la woon kon transfert boobule sotteegul donte ne kii di xibaar yi démb xamle woon nañu ne Real Madrid def nañu seen offre bu mujj bi nga xamante ne toll na ci 180 millions d'euros yenn ci kii di xibaar ne 170 millions d'euros en tout cas ak lu mën a xew offre bu mujj bi nga xamante ne Real Madrid def nañu ko jàpp nañu ne boobu mooy nekk dernière offre boo xam ne Real dina ko def kon ñii di waa Paris Saint-Germain jamono yi carte gi mu ngi ci seen loxo ndax dinañu bàyyi Mbappé mu dem wala dañu koy téye Real bi ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi jokk nañu seen offre bu njëkk bi Paris Saint-Germain nag ñoom ñu ngi xaar lu toll ci 215 millions d'euros xam nga ay fan ci ginnaaw waxoon nañu leen ne Paris Saint-Germain bu ñu jaayee kii di Mbappé foofu la ci Real danañu jox ñii di waa Monaco lu toll ci 35 millions d'euros 35 millions d'euros yooyu nag moom la Paris Saint-Germain di carte ndax ñoom ñu ngi jënde woon Mbappé lu toll ci 180 millions d'euros loolu nag boo ci tegee 35 millions d'euros mooy doon 215 millions d'euros yi nga xam ne ñu ngi koy laaj kon ñoom li nga xamante ni loolu la ñu ko jëndee woon bëgguñu dërëm manqué ci dërëm bëgguñu mu toj ci bu dee fay nañ sax ñi di Monaco li ñu leen war a jox voilà waaye daal Real Madrid ñoom ñu ngi taxaw ci 170 millions d'euros yenn kayiti xibaar ne 180 millions d'euros kayiti xibaar bi xam na ne jamono yi ñuy waxee ak yéen Paris Saint-Germain amuñu benn signal boo xam ne defagum nañu ko maanaam joxeeguñu bokk seen accord Real ñu ngi dégloo ñu topp xibaar boobu ba xam fu muy mujj ñeent fan nag moo des ci transfert yi waaye gis ngeen comme ni mu takkar nañ dañ ciy tànn rek li ci gën a fës comme ni ñu leen ko waxee mooy bu Cristiano Ronaldo ak Kylian Mbappé ki nga xamante ni itam mooy Moussa Sissoko moom daal dina jógee Tottenham dem na fa li nga xamante ne mooy Watford kon fekk ji ne Ismaïla Sarr moom kii di Moussa Sissoko nekk ancien joueur Newcastle United ak Tottenham jamono joueur Watford la Paris Saint-Germain bu dee jaay nañu ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé Richarlison la ñuy signé xam nga ay fan ci ginnaaw am na kayiti xibaar bu ko bindoon jamono kayiti xibaar bi xam la ne waxtaan bi démarré na négociation yaa ngi daw diggante Paris Saint-Germain ak ñii di waa Everton bu dee accord am na ci diggante Real ak ñii di waa Paris Saint-Germain kii di Mbappé buy bàyyi ñii di Paris rek ñoom su boobaa dinañu dal di indi ki nga xamante ne mooy Richarlison loolu waral na ba kayiti xibaar yi xam la ne jamono yi sax négociation yaa ngi daw diggante Paris Saint-Germain ak Everton ngir war a mën a signé kii di Richarlison Benjamin Mendy nekk joueur Manchester City moom nag kayiti xibaar yi xam la nañu ne Man City dañu ko suspendre gum moom ajandi nañ ko li ko waral nag mooy dañu ko dal di tuumaal ay mbir police bu Angleterre dañu doon def ay gëstu ci moom ñu xam le ne Benjamin Mendy dañoo dal di jot ñeenti tuuma maanaam ay complaintes yoo xam ne yépp day wane ne Benjamin Mendy dafa dal di tëddee ay jigéen te neexu leen maanaam daf leen siif wala boog daf leen violé loolu lañ ko mën a waxee moo tax ñu dal di koy teg ay tuuma moom kii di Benjamin Mendy maanaam ñeenti tuuma nag la ñu dal di jot diggante octobre 2020 ba août 2021 maanaam lu manqué at ñeenti complaint dal dinañu koy jot yépp dañoo dal di xam ne kii di Benjamin Mendy ñoom daf leen siif jamono yi loolu waral na ba tuuma yooyu ñu gàll ko waral na ba jamono yi ñii di Manchester City ñoom ajandi nañ kii di Benjamin Mendy en attendant ñuy xam ana lan mooy xew ci gannaaw ga waaye lu mën a xew jamono yi moom Manchester City ñoom ajandi nañ ko moom kii di Benjamin Mendy